قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. الحمد لله رب العرش المجيد سي لطف والإحسان أحمده حمد حامدين وشكره شكر العارفين ثم الصلاة والسلام على سيد الرجال موصوف الكمان خاتم نبيين وسيد ولد الحدنان ومن قال في حقه وإنك لعلى خلق عظيم. ورضي الله عن قطب الأكبر ولي الأشأر قطب الرباني وقوس الصمداني شمس الحقائق والمعاني ذاك شيخنا التيجاني الذي شاع طريقته بين البريهة البرآن البراحين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buur bi nga xam ne nii lépp lu am moom la buur bi nga xam ni moo préparé boppam ba léppam jag daldi sos doomu aadama ci ñàkk ak tële ak manadi ci ñàkk ak tële ak manadi mu sos ko ci moom ci ak matam ak léppam kon buur boobu ñu ngi koy sant di ko sant di wax qul wallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. doomu aadama lu mu am lu ne rek na ko sante yàlla. Sëriñ Seex Tijaan Si Al Maktuum yal na ñu ko yàlla fayal nee na bala ngaa ne ma dem te ñëw ma dem fii te ñëw yomb na de ci wax de waaye ba nga ñàkk ko man boo ko mën a dee nga jéem ko xool ci ngay doog a xam ma dem te ñëw lu muy jëriñ. doomu aadama bi yàlla jël na ci ay matuwaayam yàlla jël na ay soldaar jox ko yàlla préparal na ko ay loxo préparal na ko ay tànk préparal na ko lépp loo xam ni bëgg na ko def rek def ko yàlla timit dali ko jox xel waaye timit ne ko timit xel mi ma la jox timit moo tax ëllëg dinaa la laaj ëllëg dinaa la timit seet ba xam ne la nga doon def ndax def nga le ma la sant wala defoo ko. kon buur boobu ñu ngi koy sant ñu ngi sant yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wa sallama te musalal ko xeetam wi yàlla musal na ko kon sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla musalal xeetam wi ndaxte daa ilallahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin xayra munfasimi faaqa nabiyiina fi xalqin wa fi xulaqin walam yudaanu fi xilmin wara karamin wa kullu ummin rasulillahi multamisun qarfan min albahri aw rashfan min aldahimi muhammad moom muy waaqifuuna ladday inda xaddiimi min nuqtati ilmin aw min shaglati ikmi. yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammadul busir ne daa ilallahi coow la jib na bal ba tàkk na woote ba jib na daa ilallah yaa qawmana ajibu daaiya allahi wa aminu bi yaxfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. coow la jib na bal ba tàkk na waaye nag fal mustamsikuuna bi ñi nga xam ne ñoo téye ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal ci ngoy nañu xam ne fal mustamsikuuna way jàpp lañ ngoy ci buum goo xam ni buum bi du xonci buum bi du rawaasoo buum bi du law buum bi du fariñtikoo kon yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaanal xutbul maktum barzaqul barafiqil maxtum maami ki nga xam ne yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ni lépp loo xam ni leer na rek lépp loo xam ni leer na te ñu amoon ci muskilaat Cheikh Ahmed Tidiane Sharif Qudul Maktum Barzaqul Baraziqil Maxtum ki nga xam ni maqaama yi fukki maqaama yi ak ñaar yi Mawlana Cheikh donn yi Mawlana Cheikh téye ko lu yàgg lool te benn rek góor yàlla yi benn rek ku ko si yoral
benn maqaama rek ko ko si yoral du yàgg yow rek du yàgg yow rek nga wuyu barsaqul ala Mawlana Cheikh tey fukk ak ñaar dal di déwee ak moom dem ak moom ba fu soob yàlla kon ñu ngi ñaanal Mawlana Cheikh leer mi yàlla nay jolli yàlla ñuy taas ñu ñaanal Cheikh Sidil Aji Malick ali ridwani ilahil malikin ki nga xam ni këram yëpp da ko def ci jamaliyatun ak jalaliyatun Cheikh Sidil Aji Malick jalaliyatun jamaliyatun nuraniya ku ne Maodo rek ne jalaliya ku ne Maodo rek ne jamaliya waaye tey nag ndeysaan tey xol dafa tiis addina bi yëpp dafa niis xol dafa tiis addina yëpp dafa niis ndaxte ndeysaan anniversaire borom la 14 septembre fo Dabakh Malick borom la 14 septembre Dabakh Malick sa tët Dabakh Malick jamono ji tey jant mënta génn ndeysaan amu fi place ndeysaan Dabakh Malick mooy jamaliyatu Cheikh Sidil Aji Malick mooy ki nga xam ni da nga koy gis Dabakh da nga koy gis di bég Dabakh muy wax ngay bég Dabakh muy jëf ngay bég mooy jamaliyatu Cheikh Sidil Aji Malick ndeysaan barke démb rek ña ngi màggal kët mi yetul Mawlana Cheikh kët mi yetu Mawlana Cheikh guddik Cheikh ndeysaan ñun guddig Seex rek buñ ko déggaal rek dañu naan guddig Seex Samba Ndaw Afe guddig Seex ndeysaan taxawaay biñ ci taxawaayee te li gën a yéeme guddig Mawlana Seex boo ci nekkee ndeysaan buñ koy def jolof xaafe jékki-jékki 4 heures du matin sa kawari bopp yi danaan say anwaar yi jolli boo solee mbaxana sax am na nu mu demee mbaxana mi daal di foq ndax leer yow yal nañu ko yàlla fayal Samba Ndaw ak waa Afey Jolof yëpp màggal gi ñu màggal Mawlana Cheikh Dabakh Malick borom 40 ans 6 mois zéro faute màggal tey jii koo gis rek ndeysaan ma ngi lewet koo gis rek ndeysaan xolam yëpp ma ngi fees dell ak tooy ci Dabakh parce que Dabakh Malick Dabakh demut fenn yàlla da ko jël suul ko ci biir xol yi Dabakh demut yàlla da ko jël suul ko ci biir xol yi moo tax tamit Dabakh Malick borom 40 ans 6 mois zéro faute 40 ans 6 mois zéro faute amul benn faute Dabakh Malick ndeysaan moo tax ndeysaan doomam ju baax ju yéeme ja ndeysaan Serigne Mansour ma ngi naan laqad qaaba anna sayyid al qawmi qaadimu raddina bi qadari llahi wallahu haakimu Serigne Mansour keroog ba nga xam ne Dabakh Malick dem na barzaqul ala Serigne Mansour borom daara ji Serigne Mansour borom sañse bi Serigne Mansour borom limbidin bi Serigne Mansour bàyyi maam Malick ndeysaan ma ngi naan ñun fan lañ nekk waaw fan lañ nekk laqad qaaba anna shayd al qawmi xaadim dem na ku dem Serigne Mansour ñëpp dajalu ne ko ku dem ma ne sayyidal qawmi sangi nit ñi ñu ne sangi nit ñi dem na sangu nit ñi dem na Dabakh dem na ndeysaan sangu nit ñi xaadimu mu foo fekk rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nee na soo bëggee xam sanga piir fekkal ku toog ñëpp a toog ki ne ju borom kilifa ne ñokket jóg di liggéeyal nit ñi waaw sang nit ñi mooy ki ñëpp a toog ki jóg di liggéey du mbindaan mais kooku mooy sang ba waaw sayyidal qawmi xaadimu kon Dabakh Malick Serigne Mansour nee na sayyidal qawmi laqad qaaba dem na ana bayu ñu fi ñun kan moo dem Serigne Mansour ma ne dem na ñu ne ko Serigne Mansour ku dem na gaawe ñu ma ne sayyidal qawmi sang nit ñi sang nit ñi mooy kan mooy ki ngeen xam ne xaadimu moo leen daan liggéeyal bu ngeen toogee tafal te moo leen ëpp cër fuuf Dabakh Malick da nga koy tooñ mu baal la Dabakh Malick da nga koy tooñ mu baal la nga mu bëgg nga tooñaat ko ndeysaan yàlla ñu ko yàlla fayal ma ne qad xaaba laqa faqadana faqnaahu cheykhan kaamilan wa murabbiyan wa qad raa bil ams wal qutbu daimun pourtant démb rek pourtant démb rek faqadnaahu ñàkk nañ ñun addina bi ñàkk nañ néew ma Tiwaawoon de néew ma Sénégal ñun addina bi ñàkk nañ waaw faqadnaahu ñàkk nañ cheykhan ab sëriñ bu mat sëriñ xam nga sëriñ mën nga ko topp fekk mu nekk timit fëriñ waaw sëriñ mën nga ko topp
fekk li ngay wut ci sëriñ yàlla nañu yàlla fayal sunu sëriñ Baye Ma Ndaw yàlla nañu ko yàlla fayal ma ngi naan bépp sëriñ boo topp te wóolu ko te lépp loo xam ne yàlla santaane na ko gisoo ko ci sëriñ bi kooku bàyyi ko du sëriñ fëriñ la waaye bépp sëriñ boo topp dali gisoo li nga xam ne charia teg na ko ci loosam mu dali ko bàyyi pour temps kooku nekkul sëriñ këriñ la kon foog nga xàmmee sëriñ foog nga xàmmee fëriñ foog nga xàmmee timit kan mooy sëriñ waaw foog nga xàmmee timit kan mooy sëriñ ki lay yeggale ci yàlla ki lay mottale ci yàlla koo koy li ko yàlla jox li nga xam ne moo teguwoo ci moom ci wàllu charia ci wàllu atu charia ci wàllu diine moom da ko war di joxe yàlla comme jox gi muy jox yàlla mooy tax moo koy alimenté ay leer ay anwaar ay tajalliyaat ay taxalli yoo xam ni dana ko mën di joxe waaye boo gisee ci moom loo xam ni ak sëriñ nekku sa ak fëriñ moo sa nekk wala ak këriñ na nga ko fa ne yegg xam ne kii du sëriñ la sëriñ Mansour nee na ñun dem ñàkk nañ sëriñ en même temps sëriñ bi ñu ñàkk ku mat sëgg la daa baax ku mat sëgg la en même temps wa murabbiyan daa baax yarekal la daa baax yarekal la xaaliyan yarekal la himma yarekal la daa baax da ngay gis rek jëfuwaayam ci wàllu yaru moo tax da ngay gis jamono nit ku naan la damay yare dali jël baaraam joxor bi ko ci nit naan ko da nga xam ne man maa la gën a réew te moom day yare doomu aadama loo koy yaree te di ko gën a réew sama sëriñ Baye Ma Ndaw ma ngi naan faaqidu shay'in la yuxti waaw ma ngi naan nit ki li nekkut ci moom du ko joxe ndox al inaa yamdo bi maa fii ndab li nekk ci moom rek loolu lay balla ndox li nekk ci moom rek loolu lay balla moo tax tamit Lamine bërka démba Lamine Toob mi fi jóg rek bërka démba Lamine Toob mi fi jóg rek di wax ci alquranul karim allahu akbar wallahi alhamdu di wax ci borom bi jalla wa ila wax ju jaaduwul te nga xam ne fan la ko yónnee fan la ko yóbbu ci alquranul karim te inna alquran góor gi neen awal misaan wa taarifu ma xawati bi min ashwaqi wa shadam yaa man yuridu jinaadal qulli yaskinu fa qadiman talaba al miftaaw tuxtarimi ta ndekken condition bi lay jàlle ci yonente bi condition bi lay jàlle ci yonente bi mooy alquran condition bi lay jàlle ci nga xam yàlla mooy alquran léegi nag alquran moomu noonu Lamine Toob jóg rek di ko ŋàññe alquranul karim diine yàlla la diine yàlla la mu nekk bépp jàngalekatu alquran képp koo xam ne gëm na alquran wax jooju métti na ko képp koo xam ne gëm na alquran wax jooju nekk na loo xam ni muy lu métti ci moom muy loo xam ni kenn mënu ko natt ci wàllu métti waaye tamit ndeysaan sëriñ Mansour ma ngi naan waqaadarana bil amsi wal qutbu daimun da baax dem na démb rek ndeysaan dem na démb rek mbamba mi jub ndaxte buntu bi ñu doon am ku ñu ko jooyloo ku ñu ko jooyal buntu boobu dafa am lu ci fat ndaxte bu amaa rek ndeysaan da baax Malick daal di teg daal di wax ndeysaan yàlla ñu ko yàlla fayal dañuy naan da baax Malick mooy suyóor boo xam ne nii buñ ko doon wax pour xel man ko dégg mooy suyóor boo xam ni dafa génn ci matsa bi ba matsa bi jeex ba ñu naan jeex na waaye moom fi mu toog ci banc bi si la dugal ay bii mooy problème bu amee xew-xew am da baax dem na waaye demut mu ngi ci xol yi kasetam la ñuy teg rek lépp sotti kon da baax Malick yàlla ñu ko yàlla fayal waaye tamit li ma doon wax démb rek mooy li may wax rek mooy gémmiñ guy nàcc waxam dina ratax gémmiñ guy nàcc waxam dina ñagas sëriñ Babacar nee na wal aynu in ramidat tabdu kalalata bi nadri shamsi la tarno ila dun sëriñ Babacar nee na wax joo gém bakkan wala bët boo xam ne dafa am problème mu xool sëriñ Babacar nee na bët boo xam ne dafa am problème mu xool
problème mu xool boo ko tiimalee jant mu am problème ndaxte ku am problème mu xool boo ko tiimalee jant mu am problème wal aynu in ramidat tabdu kalalata bin nafari shamsu la tarno ila duni kon yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gaayam yi wax nañ ci alquran moo nekk lu rëy loo xam ni kenn mënu koo jéggi yàlla nee na alif lam mim dalika alkitabu la rayba fi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilxaybi wa yuqimuna alsolata mimma razaqnahum yunfiqun alquran amul benn sikki sàkk alquran amul lenn luñ ci hésité yàlla nee na alquran ji laa rayba fii amul benn sikki sàkk kon Lamine Top bi jóg naan alquran ak jëmmi borom bi tabaraka wa taala yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yërëm ndaxte alquran kaam waxal alquran mooy ka anna alxawdu tabiad alwujubi min al usaati wa qad jaaka al umam wa ka siraati wa ka miizaani macdilatan falqistu min xayraabi nnaasi lam yoqumi alquran moo lay fekk nga tilim alquran moo lay fekk nga tilim taqrib waaw nga tilim taqrib commencé bëgg alquran di jàng alquran fonk alquran da ngay commencé rafet di leer ka ana alxawdu tabiyadal wujubi dafa mel ni mbalka mu set mu rafet nga dugg ci sangu duggaati sangu sur bu nekk nga sangu si lu ma juróomi yoon yow da ngay gën a rafet da ngay gën a belli moo tax alquran mooy kaddu yàlla goo xam ne amul benn sikki sàkk waaye làmmeñ woo xam ne nii dafa am problème mu tudd lu baax sëriñ baa ko nee na làmmeñ woo xam ne dafa am problème mu tudd lu baax famun saqimun aqi taamul furaatu ujaajum fi maskumuna naafi riyaayi sëriñ Babacar Si nee na famun saqimun sëriñ Babacar nee na famun saqimun borom gémmiñ gu am problème mu sàqar mi borom gémmiñ gu am problème mu sàqar mi ñu ne ko góor gi la wax ma ne aqi mbokk sama déglu ma borom gémmiñ gu am problème mu sàqar mi taamul furaatu ñam wu neex mbiskit suukar lem ujaajun fii dafay mel ci moom kaani koo xam ne làmmeñam du ci génnee lu baax làmmeñam du ci wax lu baax kooku jamono bu lu neex ñëwee ni alquranul karim dafay mel ci moom comme xeeti ñam yi safaanoo yi ay kaaneeg poobar dafay wex ci moom noonu la demee tamit ki nga xam ne dafa soj ci ñun dafa soj si ñun problème mu xet la am moo tax góor gi ñu koy jàngal ci faake tulaab ma ne yow mi nga xam ne da ngaa socc bul ne parfum bi neexut waxal parfum bi xeeñu ma rek kon yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Dabakh Malick laal doon wax léegi marsiya Dabakh Malick laal doon wax léegi marsiya Dabakh Malick ñëpp ñu ngi màggal génn ak àddina Dabakh Malick borom 40 ans 6 mois sero fóot yàlla ñu ko yàlla fayal yal nañu yàlla dimbale ba dëppale ñu ci anwaar yi leer yi nga xam ni ma ngi dott ci bés bi nga xam ni ñoo ngi koy màggal waaye Dabakh Malick mooy koo xam ne kenn du ko xam ba ilaa yawmi diin maanaam yow ñu ngi ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kerek wax naa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaami sang yi géeri doomi Abdoulaye Amina Moustapha dugg na kër Alimatu Saadiya problème am na Moustapha dugg na kër Alimatu Saadiya mais problème am na mais Alima nee na man li ma yëm ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Amina nee na man li ma yëm ci yonente bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëg nga ne kerek ba ma ko jëlee ci kër baayam ak yaayam maa ngi raw mbaam yi maa ngi raw fas yi en même temps tamit maa ngi raw gëlëm yi mais man li ma gën a yéem man Alimatu Saadiya keroog mbaam mi dafa wax ak man wax ju fasaa mbaam mi ne leen problème am na yéen a daan wax may noppi waaye tey damay wax ngeen noppi
wax naa la keroog mbaam mi di wax mbaam yëpp topp ci kanamam toog ci gannaawam ne ko yaa war a wax waxal mbaam yëpp naan ko yaa war a wax waxal mbaam mi keroog wax na. Alimatu Saadiya nee na li ma yéem man damaa dem ba jege sama dëkk ba Saadiya gis ne waa Saadiya dëkk bi yëpp génn so kenn du yonent bi waaye kenn du yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom damaa jege dëkk ba rek waa Saadiya ñëpp génn gaa yaa ngi tàccu ñii ngi daanuy leer ñii nga yuuxu te man démb laa fi jógee dama am problème mu xiif dama am problème mu feebar sama jëkkër am na problème sama mbaam mi mënut te man en même temps man wéruma sama doom dafa feebar ma ñëw fi tey rek ñëpp di ma yuuxu waaw gaa yi ne Alimatu Saadiya mbir am na de ñu si leen ne mbir man ñu ne ko yow de ba nga jubee dëkk bi rek la leer yi tàlli ba nga jubee dëkk bi rek leer yi tàlli leer yaa ngi jolli xaala gaa yi ngi jékki-jékki rek benn aatif naan halakat kuffaari bi naaril jabbaari ijlaalan li habibi sallallahu alayhi wa sallam halakat kuffaar bi naaril jabbaari ijlaalan li habibi sallallahu alayhi wa sallam mais loolu mooy lan Alima nee na man ma yéem benn aatif ma ngi yuuxu yéeféer yëpp torox nañ yéeféer yëpp alaku nañ ndaxte ña ngi màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moustapha ña ngi koy gàmmol Moustapha ña ngi koy gàmmol Moustapha ña ngi naan ko ña ngi koy gàmmol amida zakuru jiraani bi di zalam mazajtada man jara min mu'laqna bi damin Moustapha ña ngi koy gàmmol fa inna amarati bi zuwi ma ta'dan min jahliha بالنذير الشيب والعرم والعاد من فيل الجميل قرى الضيف ألم برأسي غير محتذي مصطفى نينكوي غامول ظلمت سنة من أحيا السلام إلا أن اشتكت قدم الضر من ورم مصطفى نينكوي غامول أبان مولد أنتيب أنثري يا تيب محتدي من ومقتتم مصطفى نينكوي غامول جاء لدعوة الأشجار صاجدة تمسي إلي على ساق بلا قدم مصطفى نينكوي غامول يا خير من مما العافون ساتو صحيا وفوق متون عين قرصم مصطفى نينكوي غامول ndaysan ra'at qulubal idda an ba'u bi'sati kana bad ajfal quflan min alqalam Moustapha ña ngi koy gàmmool daani wasfiya ayatal zuhura naar qira layl ala alam kon waa Saadiya ñoom ñu ngi gàmmool yonent bi te yonent bi dugg ci dëkk bi waa Saadiya gi Alimatu Saadiya jógee woon dem gaa yi xeeb ko mais mu ñëwaat ñoom ñoo ngi koy gàmmool di ko tëggal di ko feccal di yuuxu wallahi Alima indi nga fi leer goo xam ne ak xeetu parfum goo xam ne dëkk bi yëpp gi xeeñ parfum ngir sanga bi nga indi atif yaa ngi yuuxu ña ngay yuuxu ña ngay jooy wallahi indi nga weer dëkk bi yëpp yaatu dëkk bi yëpp ndeysaan ñëpp ngi màggal Alimatu Saadiya ak yontu yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan kenn Moustapha ndeysaan kenn yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moustapha Alimatu Saadiya jékki-jékki ne rek dal di jël weenam ndeysaan génnee ko pour jox ko yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Alimatu Saadiya jël na weenam pour jox ko yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Moustapha ndeysaan Moustapha dal di bañ kenn du rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Alimatu Saadiya jël na weenam pour jox ko yontu yàlla sallallahu alayhi wa sallam Moustapha bañ ndekente ba rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di bañ dafa am mbir mu xew mbir moo xam ni kenn mënu ko nat ndaxte rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Alimatu Saadiya dafa jël weenam nday joor wi jox ko yonent bi mu nàmp ba pare mu jël weenu càmmo yi bëgg koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye gémmiñam waaye nàmpal mu téye gémmiñam du ma nàmp mu téye gémmiñam Moustapha téye gémmiñam waaye kenn du yonent yàlla Muhammad sallallahu Moustapha téye gémmiñam ndegente yow Moustapha dafay sóoraale beneen doomu Alima bi tudd Damra Damra la tudd wax naa la barka démb Alimatu Saadiya mooy turam wax naa la barka démb jëkkëram ja ma ngi tuddoon Xaaris wax naa la doom bañ ci am ma nga tuddoon Damra moo bañ rasulillahi moo bañ weenu jaamur wi kon maanu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Seydi El Hadji Malick ali ridwaani ilaahil malikin yal nañu ko yàlla fayal nee na maandu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi commencé
keroog bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo Alimatu Saadiya jël ween wi càmmooy wi jox ko mu bañ gannaaw ba mu nampee weenu ndeyjoor bi kon yal nañu yàlla fayal Moustapha kon wax naa la Alimatu Saadiya mu ngi ci kër gi mais Alimatu Saadiya nee na man damaa ñëw rek barke bi yonent bi gannaaw ba ko waa dëkk ba yëpp màggalee ngir barke yonent bi pourtant dañ ko xeeboon de ba Moustapha duggee da ngay gis rek da ngay gis rek sallallahu alayhi wa sallam dugg rek ndeysaan xar ya fa nekkoon loof xar yëpp dañoo mujj ne futeet dali am yaram am yanaat bi duuf da ngay gis waa dëkk bi yëpp am nañ problème ndaxte dëkk bi dàq nañ seeni sàmm ndaxte sàmmi Alimatu Saadiya ñoom seeni xar dañuy suur dañuy fees léegi nag problème bi foofu la mais nag problème bi nekkul ci sàmm yi nekkul ci ñuy sàmmalu mais problème bi ci yaakaari jaam yi sanga-sangay géeri doomi Abdoulaye jig Amina yaram bu juddoo Makkatal Mukarrama ñu denc ko Madina Munawwara bay Ibrahima bay Roqiya bay Fatima Umu Kalsum kon in urid et l'islam astatu kon ñu ngi fi nga xam ne ni ñu ngi mujjanteel yi wax fi la ñu daanlee sunu kaddu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ma ngi kër Alimatu Saadiya kon ba léegi ma ngi def kéemaan kon Moustapha mi ngi kër Alimatu Saadiya yal nañ yàlla may dégg ak topp yal nañ yàlla may sutura ak xéewal barakallahu di jaajëfal ñëpp di jaajëfal borom kër gi Abdoul Aziz mi ñuy tibbee Abdoul Aziz mi nga xam ni moom la ñuy moom mooy borom tey borom 14 septembre foo fekk ñu ngi koy màggal barakallahu Ibrahima Njool ndeysaan soppa da baax moo ngi koy màggal gu rëy ak ñëpp ñu ma ànd ak ndeysaan Modou Fati ñoom ñëpp ñu ngi màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam màggal rasulillahi mooy màggal da baax parce que da baax nee na sama yàpp ak sama deret ak sama yuq ak sama ruu yëpp dafa jaxasoo ak yonente bi kon ñoom ñëpp ñu ngi màggal da baax kon Abdoul Aziz Ndione yal na ko yàlla dimbale yal na ko yàlla taxu yal na ko yàlla may sutura ak xéewal ba kër gi gën a màgg kër gi nekk kër gu mag barakallahu ñu ngi nuyu Mouhamed Aydara mi nga xam ni moom lañ doon waxtaanee maamam di nuyu soxnaam Aïchatu di nuyu Salka di nuyu Aliyin Omar nuyu waa kër gi yëpp barakallahu noonu la ñu nuyoo sunu ndoom mi ñu topp ci émission bi ñu ngi ko nuyu baax ñu ngi nuyu tamit waa taltal yëpp ñu ngi leen di nuyu di barakallahu di leen jaajëfal di leen wax leneen in urid illa islam matatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkalti wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا وانزلا بالتواون